ikor gila, mami eksetina. Samangai ikor gila, mami eksetina. Ya kene kodi kodi, defar kodau. Kene kore. Ya kene kodi kodi, defar kodau. Kene kore. Hey, nele no goli no goli no goli no goli no goli. Luka waral. Nele no goli no goli no goli no goli no goli. Luka waral. Kena kapalapa, manyaku, ibu nande. Oho. Kalau mau tahu tol yo melit pau dem dem memang damay or mo ra respecta sa bop waaw lolou baye ko fi muy kebatu ni yeen lañ ko wara wax da ngeen ñak ñom pour on sur tiam bi rom ko rom ko wi ma wa rom nga dem sa yoon dang may dole non baye ko quoi baye ko bo bi moy lo baye ko mu dem Ay boy ah dama febar de mo def nako ben yondi dama febar nak boy sutural len ma deg pap dal mo neex rek mais yow wax nga deug xam nga mu nek wéc tam yow mi da ci dama ko wara may nday xam nga mais xaaral yow mang lay wo bobu legui degoma papa bo mais boy fils lo may yoxo nak lan la dama am lu bax dila ko yene dongu bu ma ki nak dama am lu bax dongu dila ko yene xala bay to mais boy yow xana xamo wer koor la nek yow ben xolal lol du dara lol man na xasser kay ma may lako moy xale bi ngeen togalon fo xale biñ togalon e banom na ma rek xale bi yow da la no bu beuga de say wax rek lay wax ah say wax rek lay wax te xale bob xol mo lay dello ci say 20 ans dello wan ma samay 20 ans yama tollu 20 ans la lay dello ay boy dama di mag de da ngay nek gona nak bu lo ko def legi ah boy defal lol kagn ngokoy dox xolal bu wax dara xol da ngay dem sa galé man dina ko géré rek la lepp ba man ah ak fils ale boy cey boy bandi yow xolal na ko géré na ko def ci ko yow ale boy bandi bandi boy amé ma ñuxo wa
ana portable ba portable ba waaw no portable ba bo yo la fegal fegi na ray ko mais lolou lan mo ci sayone do sa yone nga yo waaw lu ci sayone père la soxla quoi do sa yone negu ci xam wax ñu de père la soxla am bon bol xam wax ñu waaw togal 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 ni fess togal waan de ko su kor mais lolou sa yone negu ci quoi yow yow ki kal la ni ki dafa dof alba père ñeu fi quoi père oh xamna sori wu leg mu ñeu leg mu ñeu leg mu ñeu leg mu ñeu laba wa tay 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 mo gane ngi père ñeu xamna rek père mom père nan tala wa père nan tala assalamu alaykum ñen defa ngeen def ak cionay assalamu alaykum ah boy ba mais père eh boy da bay jog sax may la nga tok quoi da gele no togal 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 ay no togal togal père togal togal ngeen def togal togal ngeen mi togal sa ba bien mi ngeen def nak boy waaw sa ba bien sa ba ni cool ni nay sa ba eh dama sa ba tabla xana ne ko support tabla sam ni jay la sam ni jay ko jogol nga def xol yow we jogol nga dugg ci bir nga dem quoi yow ñun dañu promotion ci bop quoi de nga wala boy ne ngeen def la ñoy ni pep ba ñeen ngam jam ñam jam wa yow boy na wat ñoo na la ko ci boy grand ma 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 fi ci lo ne jam ba man ko ni nga def ni barki yeren bi kon no ko gise no ko gise ama sama vraiment ah xon na la ko ma neewon na la moy lol doguma la hmm jamono bi ma nekké abidjan waw ni la nekké wona té rew nekkon nga abidjan euh 13 bir la nekkon 13 bir waw def tambul ay abidjan oh man xam nga man dama jar ah waaw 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 dama jar dama di pa yo xamne jar tam ñen yoyu quoi ba xale bi jëru ci lo ne sama yang jamba deug la noko gisse nak noko gisse fim ne ni ma sha Allah ke ah mais waxon na la tek ci code ah deug sa way neena ma yollu min pour mu may ma ah noko gisse nak bar nga wala dama di mag de hein ba man nga di man nga yobu mak fo delo ko ci ki xol du sa ak kiyam bi ni sa xol delo ko ci kiyam yi delo ko ci 200 rek 200 rek dama di pa bu wuyu de ay ay gor gi la